bismillah corona gi day waaw tax na nag ba ñu fàtte ay feebar yu bëree bëri laa la wax enquête yéene kaay ne gis nga covid 19 ji le waaw tax na ba ñu doon defi kon wàllum dépistage ci cancer bi le dematuñu wàllum diagnostic xool sa bopp xaalis ba nga xam ni kon moom lañ leen war a traité France daal di xideen gars yi dama ne la fàtte nañu laa lay wax ni lé cancer ba docteur Abdoul Aziz Kassé cancérologue ko waaw nee na ñu bëree bëri ñoo xam ni kon dañoo feebar ci cancer gi lé doon ñëw ci hôpital yi guddi moo leen gënal waaye tey ji lé mënuñu ko déedéet yéene kaa gi ne xoolal ma ci diwaanu Afrique gi lé waaw téeméer boo jël ci xale yi nga xam ne dañoo am feebar ba day fanweer ñooy rëcc allahu akbar ah waaw laaste gis nga jàngoroy cancer gi li muy ray corona gi rayu ko dëgg la parce que xoolal lu tolloo fukki junni ak benn laa la wax 11000 cas ci 2020 moo am waaw juróom-ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti yëpp a dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la 7893 mort allahu akbar la ilaha illallah mbas ma daal di dikk nag mbas moomee Pierre Atepa Goudiaby ci critique yéene kaay waaw ma ngay sensibiliser de parce que architecte bi day Pierre Atepa waaw nee na seen wàllu wér-gu-yaram day mi ngi seeni loxo looloy dëgg 24 heures yéene kaay ne xoolal ma démb day fukki doomu aadama ak benn ñoo dee ci corona gi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sur sa année piqûre yi nga xam ne moo war a jóge ca Angleterre gale vaccin yo ñu koy proposé Sénégal COVAX jaar fa waaw AstraZeneca bi lay doon wala dara bu ko doonul gars yi duñ piqûre de termine yéene kaay ne ngir wàññi nag élèves yi jàngalekat yi seen dem ngeeg dikk gi waaw jàppale ne ministre bi day jubbanti na waxtu jàng ya nag ci njàng mu suufa mi élémentaire dama ne jàngi ngoon amatul suspendre nañ cours yo box sobli ne suspendre cours yo yee talaata ak alxamis waaw élèves yi kay léegi 8h 14h direct news de am na ci ngeen ñoo xam ne ay acteurs lañ éducation waaw la ñuy sàkku day mooy feet yii nañ leen ko puusaat la wax ministre enseignement supérieur njàng mu kawe mi Cheikh Oumar Anne ci tribune yéene kaay waaw daal dinay meral lool ñenn ñoo xam ne dañoo nekk ca société civile ba ak li ñuy wax ci wàllum vaccin yeeg yooyee dëgg la évidence yéene kaay ne moo taxit Cheikh Oumar Anne day wax na leen ñetti dëggam de ministre enseignement supérieur googu ci Vox Populi laa la wax nee na ces soi-disant membres de la société civile waaw nañu gindi nit ñi ci financement yi nga xam ni kon nañu koy jot ba loolu laa leen di wax Cheikh Oumar Anne yemu ca ndaxte nee na ay étudiants yoo xam ne nag dañuy lekk te duñ fay maanaam ngénte tubaab waaw loolee mënul continuer tribune yéene kaay ne Coumba Gawlo Seck day baat ba am na jafe-jafe de sa voix maa la ko wax looloo tax nag ba toog a gum na nee bàyyi way wi ba ci kanam laaste Coumba ak feebaram bi day tax na ba carrière musicale am bi lée daal dina koy aj nag ba jëmee jamono yàlla na te nag jàmm léeg ko yéene kaay ne Khalifa Sall day bii mooy bu njëkk muy wax ci génn adduna wu kii di Idrissa Diallo laa la wax parce que Khalifa Sall day borom Dakaaru Njaay jël Jóob nee na lu métte mét faatu Idrissa Diallo bi lée foo ko natt ci miti weesu na ko terrible bette na Idrissa Diallo xarit la woon frère la woon te boo leen ñu dajale woon ñun ñëpp Idrissa Diallo moo ca mënoon le maire d'entre nous tous ndeysaan direct news ne projet BRT bii ngeen gis waaw lu tolloo fukki junni ci ay xëy dëbal gi emploi informel gi waaw boo sàgganee danañu ko ñàkk di mardi tali 24 heures yéene kaay ne gis nga BRT gi wutum xëy mi ci boppam laa lay wax nii la nax piège la contre l'emploi mardi tali waaw parce que nag boo sàgganee lu tolloo fukki junni ci ñoo xam ni kon nañoo nekk ci dëbal gi la emploi informel gi day ci Ndakaaru njaay jël jóg danañu ñàkk seenu liggéey laa la wax la ilaha illallah ay waay laalal bante gaaw sur saane waaye yow kilifa yi ak defaraatu marché Sandaga gi waaw bu teyee ñu wax leen lii bu subaa ñu wax leen lee version yi bari na parce que nag yow nguur gi ba mu demee ci assemblée nationale gay lan la fa waxoon ne danañu génnee juróomi milliards ngir tabaxaatu marché Sandaga bi lée ak Ziguinchor ak marché syndicat ca Pikine ak marché ba ca Njaaréem Diourbel waaw yéene kaay daaw da càmbi ne waaye démb day ministre commerce xamal na waa source a ne leen marché Sandaga gi Alioune Ndoye lañ koy mujj dénk commune Dakar Plateau way Samba waa la ko wax sur quotidien ne lancement wu audit fichier électoral ba day ña nga ca dernière ligne droite ba laa la wax laas armée ba day ca Casamance ak fipp ya géerug suuf gu miti la ñu nekk laa la wax le quotidien yéene kaay ne déedéet armée ba kay fi mu nekk nii nag ñooy doxal seen ginnaaw ba nang en roue libre parce que base yu bëree bëri nangu nañ ko ca ña nga xam ne ñoo yor ngànnaay ya leesi ko yéene kaay ne classement wu réew yi nga xam ne kon ñoo gën a am démocratie ci 2020 Sénégal day ci diggante démocratie bu baaxul ak mbirum jaay doole dictature fa la nekk de suñu réew koy daa ñàkk ay points yu bëree bëri laa la wax termine yéene kaay ne gis nga patrimoine di alalam ji moom Idrissa Seck nga xam ne kon nañu koo wili pande génnee ko ci mbedd mi day est-ce que xam nga ne Idrissa Seck loolee mën na koo gënal maar day taali waaw parce que nag ñu bëree bëri dañ doon wax naan Idrissa Seck boo leen gisee mu dem nag maanaam ca mburoog soow gële Idi daa dem ba ndóol Idi daa dem ba ñàkk Idi daa dem ba amatul Idi ay borom bari na ñeng patiti patata waaw looloo tax mu fekki mag waaye yow patrimoine am bii nga xam ne kon nañu koo génnee nii lée est-ce que Idrissa génneewu ko waaw parce que nag yow xoolal tey Idrissa Seck bu ko neexee mu taxaw ne waaw ku yor lii est-ce que kon wuti ndimbal dana la yóbbu
yóbbu ca président Macky Sall wala liggéey réew mi la fa yóbbu ko yor lii de soxla woon dimbalu mat lii nopp dal looti ne dee leese ko yéene kaay waaw nee na Ousmane Sonko moom la ñuy tuumaal ne da doon violé allahu akbar la ilaha illallah ak menace de mort mu way asar xale bu jigéen bi ko tuumaal nee na Ousmane Sonko client la ay massage ak yooyee waaye buy jeexal daal day sàkku sëy ak man maar di taali mënatuma dund na ci viol yu dul jeex may dund ab stress boo xam ne maar di taali sama yaram bi yàqu na gone gu jigéen gi mooy wax de xale bu jigéen boobee déglu nañ ko démb ca section de recherche ak patronam ka moom bërëb ba yóbbu nañ ko tamit ci benn spécialiste ngir mu def kon ay prélèvement Ousmane Sonko day waaw nee na mësuma yéeg benn plainte laa la wax du ci man du ci huissier du ci assignation du ci signification kon lii xanaa journal bee ko yëgal le témoin yéene kaa ne waaye buntu kër Idrissa Seck day ma ngay toj parce que policier ak gendarme yi day ñoo fay jote di fa xeex ngir garder Idrissa Seck ku ci nekk naan maa koy garder yéene kaa gi ne soow kat daa jékki-jékki rek gendarme yi ñoo fekk si policier yi jékki-jékki policier yi dem léegi gendarme yi daal di des ak soow est-ce que nekkul ne mburu moo arbitré yéene kaa gi ne waaw moom Idrissa Seck soow policier yee ko war a garder wala gendarme yi ñoo ko war a garder xaw ma policier yee ko war a garder xaw ma gendarme yi ñoom ñoo ko war a garder waaye ak luñ fa xeex du tax nit ñi fàtte suñu pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal